حرف الهمزة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد العبر بالله. أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara te di leen baalu xaq di leen ko baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala boo lañu baal ñu ñëpp. ñu amaat yéen a ju sell dellu si waat ci liggéey bu kawe bu màgg bi nga xam ne sumboon nañ ko muy ay leeral yu jëm ci xasida gu tedd gu màgg gi di muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada nga xam ni sëriñ bi da ko bind lépp jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ak salmal ci moom. bu ko defee nag tey dañuy ñëw ci beneen xarf ñu ko tuddee xarful miim. sëriñ bi di wax ni allahumma yow suñu borom salli na nga dolli xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba ka nga xam ne mooy sunu sang di sayyidul kawni wa saqalayni di sangub maanaam ñaari kaw ni ñi muy sangub àdduna ak alaxira waaye di sangub nit ñi ak jinne yëpp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa mawlaana kooke mooy suñu kilifa maanaam moom la ar rasulu mawlaana wa mawlaakum maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal mooy kilifa nit ñi waaye mooy kilifa jinne yi ak mboolem lu yàlla bind. kon wa mawlaana ka nga xam ne mooy suñu kilifa wa qudwatina ka nga xam ne mooy suñu kerkaraan de suñu royukaay ka nga xam ne alxuraan moo ne woon wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi jële ko suñu borom jàpp leen loolu waaye lépp lu mu leen tere te loolu di jóge ci loolu doon lu jóge suñu borom na ngeen bàyyi loolee. kon kooku mooy suñu royukaay. alxuraan waxaat ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana yàlla nee na benn royukaay laa leen wutal mu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon nee na kooku daal boo waxut wàcc naa mooy suñu royukaay muhammadin aw turam mooy muhammad almajidu di ku ñu màggal ka almajj ñu ko jële ci baatu majj muy majada ci lañ ko jële muy baat bu mooy firi ak ku màgg ka almajidu mooy firi ku màgg ka waaye ku ñu màggal ka moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wasalam na nga dole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak saxabaam ya salaatan mboolem xewal ba tasliman ànd ak mucc to sajuri nii boo xam ne dana ma wëlbati to sayri nii boo xamante ne dina ma wëlbati wala dina ma yóbbee bihimaa ci daraje salaatu salaam boobee saa idan ma doon ko mucc ma doon koo xam ne saa it laay doon ma doon koo xam ko mucc la waaye zahid doon ko dëddu àdduna. dëddu nag firiwul sol yére yi doye di jëfandikoo ñamu doye di maanaam di mel maanaam daal di ko fësal ci biti déedéet waaye dëddu ab xol la. dëddu mooy nga dëddu lépp lu xaram mooy dëddu lépp lu yàlla tere ab julit loolu mooy dëgg-dëgg dëddu ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale ci Masaalikul Jinaan. kon mu ne ko tusayri ni mu ne ko daal ci daraje salaatu wasalaam daal nang ma walbati ma doon koo xam ni ci daraje salaatu wasalaam boobu ma doon ko mucc ku texe waaye doon ko dëddu. allahumma yow sunu borom salli na nga doon xewal wa sallim ak mucc ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa wa qudwatina kay suñu royukaay muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad maaza ka nga xam ni mooy ki mat sëkk ci ab bind waaye mat sëkk ci jikko maaza mu gën a mooy xusnul xuluq ak xusnul xalq rek mooy ku rafet lool ku taaru lool ci bind ba dafa taaru lool boo demee jës bu sëñ bi dala koy meral nag kanam nga meloon nag jëmbu ja nam meloon lépp dala koy taaral dala koy misaal na bët ya meloon nag lépp dala koy wax nga xam ne nee nañu amul ku mel ni moom ci mbind ci taar waaye amul ku mel ni moom tamit ci jikko ji rafet moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa ala alihi ak ñoñom wa sahbi ak saxaabaam ya wax xii ñi nag ma fekke la yow suñu borom bi jaahi ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kullama mooy ñeel lépp loo xam ni min wu ca loolee bi ka jóge na ci yow astaisu mu doon lu ñu muslu waaye daal yow suñu borom ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal nag ma fegal
lépp loo xam ni lu ñuy muslu la lépp lu ñuy muslu rek yow suñu borom yàlla nag ma fegal loolee. allahumma yow suñu borom salli na wa sallim ak mucc ala sayyidina ci suñu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa wa qudwatina kay suñu kerkeraan ka nga xam ne mooy suñu roykaay muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad al muammalu mooy ka nga xam ne daa feesoon dell ci mébét al muammal waaye mébét yooyu yëpp nag doon mébét yu baax moo am maanaam ay réalisation maanaam koo xam ne daal fu mu toog mi ngi xalaat mbir mu baax moo xam ne daal du koy sottal loolu la ñu tudd al muammal wa ala alihi ak ñoom wa sahbi ak saxaabaan yi wajaani nag ma def nag bi jaay ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mislal kummali ma mel ni koo xam ne daal ku mat sëkk la yow suñu borom yàlla nag ma def ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ma mel ni koo xam ne daal ku mat sëkk la allahumma yow suñu borom sal na nga jël xeer wa sallam ak mujj ala sayyidina sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa wa qudwatina kay suñu royukaay muhammadin ka nga xam ne turam mooy muhammad almaahi kay aji farji kéefër wala kay aji farji bakkaar ak mbooleem lu bon moo ngi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi ak ñoñam wa sahbi ak saxaabaan ya wa xaqiq na nga dëggal bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam najaati sama mucc fi daari ni ci àdduna ak alaxira yow yàlla daal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ak mboolem koo gëm mooy waa këram yàlla na nga dëggal sama muccuk àdduna ak alaxira ak lan wa falaax yi ak sama texe yàlla daal yàlla na nga dëggal sama muccuk àdduna ak alaxira ak sama texe àdduna ak alaxira allahumma yow suñu borom salli na jore xew wa sallam ak mucc ala sayyidina sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa wa wasilatina kay suñu kerkeraan ilayka jëm si fi yow muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad al ma'munu kay ku ñu wóolu ko waaw ka nga xam ne daal waa Màkka liñ ko daan weddi teewul ku daan dénk daal moom ngay dénk ndax moom lañu ci doon as-sadiqul amin ku dëggu ki waaye ku wóor kon al ma'mun mooy ku ñu wóolu ko wa ala alihi ak ñoñe wa sahbi ak saxaabaane wajaal defal kitaab bi sama téere bi di muqaddamatul xidma haza bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sirran mu doon secret boo xam ne indaka fi yow masuunu mu doon daal secret boo xam ne secret bu ñu ñoŋal la masun mooy secret bu ñu ñoŋal boo xam ne maanaam daal dootul yàqute allahumma yow sunu borom salli na jël xéwal ala sayyidina sunu sang wa mawlana kay suñu kilifa wa qudwatina kay suñu kerkeraan maanaam kay suñu royukaay muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad almaanixu maanaam kay aji xéwale ka nga xam ne mooy aji xéwale képp ku ko gëm daa waxoon ni yéen ñëpp di ngeen tàbbi àjjana ba mu des ki bañ saabee ne ko kan mooy ki bañ yow yaa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mun leen képp ku ma gëm topp ma da nga tàbbi àjjana waaye ku def safaan ba rek yaa dem sawara kon kooku mooy aji xéwale képp ku ko sopp moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalam na dal ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak saxabaane wajaal defal bi jaahi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaati sama julli haasihi giile mooy julli gii mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maahiyatan muy aji far lil xabaa'i ñeel mboolem bon ya mooy ñeel lépp loo xam lu ñaaw la wala lu bon la yal na ko far allahumma yow suñu borom salli na jële xewal ala sayyidina sunu sang wa mawlana kay suñu kilifa wa xudwatina kay suñu roykaay muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad almaa'il maa'ini ka nga xam ne mooy kala mel ni am ndox moo xam ne ndox muy dimbalee ndox muy xettalee mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasala na nga jële ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak saxabaame wa habli nag nga may ma bi jaahi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala ismata ak mucc kulla xiin ci bépp waxtu waaye ci bépp jamono allahumma yow suñu borom sali na nga jële xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa wa wasilatuna kay suñu tekkaral ilayka jëm ci fi yow fi daari ne mooy ci àdduna ak alaxira muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad al mubarak di ku ñu barkeel ka wasala na nga jële ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak saxabaame wa qasani nag ma jagleel nag bi jaahi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi say in ci lu mën a doon fii loo xam nekk na ca lam usaarak ma bañ laa bokkaale kenn yow suñu borom yàlla nag ma jagleel daal ci lépp lu mu mënti doon
yow yàlla bay bu ma la bokkaale kenn allahumma yow suñu borom sala nga doole xewal ala sayyidina yow sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa wa siratina kay suñu kay garan iléegi dem fi yow muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad al mubtahilu kay ku ñuy màggal ko waaw ka nga xam ne yàlla nee na maa yëkkati aw turam wa rafa'na laka zikrak yàlla nee na maa yëkkati tur yonent bi alayhi salaatu salaam ba fu ñu tuddee suñu borom rek daal ko cee taftal moom kon al mubtahil mooy ku ñuy màggal wasala na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam wa sahbi ak saxabaami wajaal nii nag ma def nag bi jaahi ci daraja Nabi sallallahu alayhi wasallam bi maa ñeel lépp loo xam ni yow nii dana ma koomal waaw mustaxilu wëlees may soxla woo leneen wëlees may soxla woo yow daal yàlla ma defal loo xam ne dina ma doy sëkk wëlees may soxla woo leneen allahumma yow sunu borom sala na jël xewal ala sayyidina sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa wa siratina kay suñu kay karan ilayka jëm si fi yow muhammadin kay nga xam ne aw turam mooy muhammad al mubarra'u kay aji set wicc ci daal bàkkaar ak ñawteef wa sala na jël ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak saxabaane wa jaal nii nag ma def nag bi jaahi daraja Nabi sallallahu alayhi wasallam kaman ma mel ni jëmm ja nga xam ni lam yata jarra musul am fitu mooy yàlla maanaam fitu féeteerlu fitu topp xëtt ndigal yàlla nag ma def ma mel ni koo xam ne daal musta am fitu xëtt ndigal génn ndigal yàlla yi wala tere suñu borom mu mel ni foofu la xët wi daanoo bu ko defee bind ne incha allah ñu continuer téere bi soobee yàlla di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu على سيدنا ومولانا محمد الأسنب وسلم عليه وعلى آله وصحبه وخني بجاه في الدار لما يرف اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أصدق الناس اللهجة وسلم عليه وعلى آله وصحبه وجل بجاه كتابك لي كنزا وونسا وحجة